abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. asalaamaaleykum chers sénégalais maa ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàcc waaye di ñaan suñu borom may ñu wér defal ñu jàmm defal ko Sénégal bi yëpp ak àdduna bàyyi ñoo suñu xalifa généraux yi ak suñu kilifa diine yi ak suñu waajur yi. man rek ñëw ci li nga xam ni moom mooy ci sunu dundin ak sunu ñàkk wér lan moo koy causé xam nga pour ñi xam ne c'est la première fois ñu tombé sunu chaîne Mef7 TV maa ngi leen ñaan ngeen abonné te di liker les vidéos di joxe seen commentaire. En plus tamit di wax les sénégalais ñuy liker donc di commenter di partager le maximum vidéo yi nga xam ne moom la ñuy def fii ci Mef7 TV su ma nee on est toujours empoisonné parce que li ñuy lekk ak lu ñuy dundee moo tax parce que feebar yi nga xam ne ñoo ngi koy dégg léegi auparavant ça n'existait pas amul woon fi mu toll nii kenn wérul da ngay gis ni koo xam ne day dox ci yàgg sa daanu wala gis ñaar ñoo xam ne dañuy jàmbarloo bëgg a xeex songonte kenn dóor moroom mu daanu ñàkk ba kanam parce que kenn wératul léegi dañuy dox ni rek mais am na ñoo bëri ñoo xam ne dee nañu pare donc moo tax saay bu ñu ñaan rek dañuy ñaan suñu borom may ñu wér gudd fan ak mucc wér moom moo jar ñaan quoi mooy li gën a jafe jamono ji. soo gisee ma ne on est tous empoisonnés parce que ñëpp xam na ni lekk ni lekk donc baaxatul parce que bu njëkk ba da ngay gis ñi nga xam ne ñooy sunu maam yi dañu dëgëroon loo màgget da ngay am kattan parce que li ñu doon dundee la li ñu waxoon rek ci benn vidéo dans le passé ne ba nasaraan si ñëwee ubbi seen pharmacie toog 1 an seen bénéfice daanaka ñu ko yaakaare woon demoon noonu parce que par la suite ñu dafay enquête pour xool ñu lan lay dundee. ba ñu xamee nag mboq la ñuy dundee ak dugub ak ñebbe ak li ñu koy booleel muy ay cere ay nambe suñu lekk dafa riche donc ñu ne kon ñii donc duñ mës a feebar donc foog ñu créer loo xam ni mooy tax ñuy tëdd di feebar ginnaaw ba ñu defee expérience bi ci zone arabe bi nga xam ni dañu amoon ay problème avec les yahoud Israël. léegi nag ñëw tenter l'expérience fi nga xam ni mooy suñu dëkk yi donc ñu créer des produits yoo xam ni dañuy causer les maladies muy les bouillons mais boo leen xoolee même ñun jigéen ñi nga xam ni léegi dañuy am cancer tout le temps cancer de l'utérus cancer des seins daaw ko dégg yooyu mais kon man je me dis que bu ñuy combattre genre maladie yooyu lan war a def mooy fokk ñu xool causes yi scientifiquement lan mooy causer ces maladies. donc man sama dikk moo gën a yomb que ñu naan dañuy def des caravanes donc man moo gën ñi def ay caravanes di wër dans les régions dans les départements dans les communes pour def sensibilisation aux femmes pour ñu mën a bañ a atteindre li nga xam ne moom mooy maladie yooyu même ba ci li nga xam ne moom mooy sax diabète daaw ko dégg bu njëkk ba diabète c'était une maladie boo xam ni c'est héréditaire da nga koy donn ci say parents da nga koy donn ci sa papa wala nga doon ko sa yaay wala nga doon ko sa maam mu nekk loo xam ni c'est héréditaire da nga koy donn mais léegi diabète même un enfant buy soog a juddu day am diabète xale bu am 6 ans day am diabète feebar yoo xam ni doo xam fan lay jógee doo xam cause bi lan la. le monde de la santé est devenu un business maanaam dañ toll jamono joo xam ni ñi nga xam ni ñooy. defar garab yi ñuy faj dañu créer ay industrie yoo xam ni dañuy créer maladie maanaam li ñuy dundee mooy causer suñuy maladie léegi nag bu causer suñu maladie dañu créer industrie yoo xam ni pharmaceutique yoo xam ni ñooy defar garab yi nga xam ni ñooy faj maladie yooyu nga xam ni créer nañ ko fa lañ toll jamono ji parce que am na maladie yu bari yoo xam ne da nga ko doon dégg bu njëkk ba tey dafa gën a yaatu parce que li ñuy dundee moo baaxul lépp lu ñuy dundee léegi dara baaxu ci
dara baaxu ci nit ñi kenn wératul. industriel yi xam nga la ma leen intéressé xaalis moo leen intéressé seen yoon nekkul ci nit kuy deew ak nit ku feebar seen yoon parce que dañu téye àdduna teg seen loxo àdduna dañ ko teg seen loxo dañ ko téye moo tax lu ñu décider rek donc day nekk te nguuru àdduna bi yëpp da leen ci accompagner parce que c'est un poignet de personnes boo xam ni bëriwuñu mais comme àdduna seen loxo la nekk ñoom ñooy décider donc loolu la bientôt vous allez voir xam nga tubaab bi ñu ngi def ay gëstu naan réchauffement climatique effet de serre bi mi ngi jógee ci vaches yi sur les vaches léegi nag dañuy bëgg a arrêter def l'élevage bovin maanaam kenn dootu yar nag donc parce que nag yi dañuy dégager donc du gaz à effet de serre boo xam ni dafa mooy causé à 15% réchauffement climatique. alors léegi lan la xalaat léegi mooy dañuy créer donc de la viande 3D maanaam dafa yàpp avec des machines toy fa lañ toll donc parce que nee nañ d'ici 2050 la population mondiale day doon 10 milliards d'habitants d'ici 2050 10 milliards d'habitants léegi nag ñu ne léegi nag jamono jooju nit ñi léegi lan lay dundee dootuñu leen maanaam àdduna dootu leen mën a nourrir léegi comment faire léegi dañuy dem créer de la nourriture maanaam yàpp joo xam ni lekk yàpp sàngaray nag wala sàngaray xar wala sàngaray loo xam ni day dund parce que waruñu souffrir ñoo daal bëri na ay alibi quoi foofu lañ jëm ak ñi nga xam ni ñooy téye àdduna bàyyi leen bu baax li ma leen wax bàyyi leen xel bu baax li may wax instant bi nit ñi les scientifiques ñoo ngi defar yàpp boo xam ni du jógee ci xar du jógee ci nag du jógee ci bëy defar par des machines yàpp boo xam ne dañ koy bay scientifiquement ñoom ñoo xam ni ñu koy defee quoi mais dañ koy bay mu doon yàpp ñu defar ci ay hamburger defar ci ay togg ci comme yàpp rek comme yàpp quoi donc jël ay composants génétiques ay gènes la ñuy jël ci ay xar ak ay nangam ak nangam pour créer de la viande industrielle waxuma la loolu sax mais dem na sax ba nga xam dañuy créer ay jus yoo xam ni lépp lu yaram yi teewoo ci doomu aadama di ko jëlee ci lekk maanaam ci ay fruits wala ay légumes wala yàpp wala nangam ak nangam dañ koy def ci benn jus lépp nekk ci biir nga ko war ko dundee pour ñu wér du yomb quoi parce que li ñuy dundee mu baaxul nañ dem bay àll bi dugub mboq nañ bay àll bi nañ financer les agriculteurs ñu bay gerte bu sell defar diwlin bu ñu dundee dem bay mboq defar ñalang defar fonde cere dugub bi dem waalo bayu ceeb bassin arachidier bi nañ dem investir léegi bu chinois yi jëlee suñu gerte bi yóbbu ko fa la ñuy jëlee jiw fa la ñuy jëlee de vraie huile waaye lépp politique la wér politique la dund politique la nekk à l'aise c'est de la politique économiquement c'est de la politique donc kon on dépend des dirigeants pour am aisance boobu mais mënul nekk sonn nan quoi donc fa lañ toll donc ngeen abonné ci MEF7 TV likez la vidéo donc partagez le maximum pour que sunu kàddu yi mën a jotee fu ne jërë ngeen jëf pour ñi nga xam ne c'est la première fois ñuy tombé suñu chaîne ñoo ngi leen di ñaan rek ngeen abonné te bés cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën jot automatiquement te aussi di wax tamit ñi nga xam ne ñooy xool suñu vidéo bi da leen xool suñuy vidéo jusqu'à la fin pour comprendre lan la ñuy wax parce que ñaanuñ yàlla indi dara loo xam ni du jariñ les Sénégalais donc lépp lu ñu indi rek c'est pour servir population sénégalaise ak adduna bi képp ku ñu saan rek nga mën a jëlee njariñ ci li nga xam ni moom la ñuy wax liker commenter xam nga partager le maximum la vidéo da ngeen abonné